أعوذ بالله من عمل الشيطان الرجيم أعوذ بالله من كيد الشيطان الرجيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسوسة الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس محمد رسول الله والذين معه الشداء على الكفار والحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب زرعه ليغش بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات من مغفرة وأجرا عظيما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. donc ñaan ci barke ayatul Quran yooyu sama borom defal ñu mucc àdduna ak àllaaxira ñun ñëpp te aligné ñu ci ñi mu aligné ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te Serigne Touba ñëw du ñu aligné waat ci rang boobu ndax bokk rek moo am solo loo bokkul te defe ne bokk nga ci wala loo bokkul te du ko tuddoo wala looy yëngu subaa ngoon te boole ñu la ci yàlla nañ ci yàlla musal xaw ma ndax dégg ngeen li ma wax dama bëgg ngeen koy lii du ay waxtaan dañuy soññente di fàttalente ndax léeg-léeg nit di yëngu ci dara te bokku ci xam nga naa leen jox li tax ma wax naafiq yi nekkoon ci lislaam di yëngu yàlla da leen beral aw saar waaye la leen yàlla fay mooy innal munaafiqiina fi daraki lasfali mina naar ñoom fa gën a suufe fa yéefar yi ne sax fa la ñuy nekk ci sawar te boo laajtee fuñ doon yëngoo ñu ne ci biir lislaam waaye lañ doon wax dëgg dafa nekkul dëgg ci seen xol kon pas-pas bi nañ ko tàmbalee ci xol yi kenn ku ne mën a wéet mën a jàpp ba set waa dóor sa loxo ci alxuraan ne gëm nga lislaam yow bu la kenn wéttali na gëm ne gëm nga li Sëñ Tuubaa gëm nga li ñu dig gëm nga liggéeyam bi kenn ku ne nañ mën a def loolu te bu mu ko seereel kenn ku dul yàlla te mu nekk lu sax ci xolam nekk dëgg yàlla nañ ko yàlla defal moo tax suñu borom di leeral ci aaya bi ma wax sànq ne muhammadun rasulullahi wallazina maahu carte d'identité bi ko muhammadun tur la rasulullahi fonction la wallazina maahu mooy ñu bokk ci li mu woote xam nga loolu la léegi nag la ca teg yëpp war nga ci càmbar sa bopp moo tax ñuy bëgg kuy def tadabbur ci alxuraan bañ di tari rek di dem moo tax Sëñ Tuubaa sax di ñaan ci astaghfirullah bii naan habliya yaa akramu fi tilaawa xayran kasiiran minka xalaala amin yàlla na ko am gis nga loolu boo ko amul ci durus du la jëriñ dara habliya yaa akramu fi tilaawa yàlla nga may yow mi gën a tëdd ni ci njàng mi xayran kasiiran yiw bu bari waaye yiw bu bari lu koy mayee ci jàng loolu mat naa xam wat ci la wat la xalaala ak lu lew ma nekk ci lu lew ci loo gërëm yow yàlla na ma ko njàng mi andil loolu moo tax yàlla na ko yàlla yokk leer Sëriñ Abdul Xuddus mu borom daaru moom na sa wax ay nit ne leen balaa ngeen di jàng ci kenn xasida da leen jàng astaghfirullah bii
ndax ñu nangul leen hadiya yaa akram fii tilaawa xayran kasiiran min ko wal xalaal kon nag yàlla na yàlla nangul li ñuy def xamu dëkk baax na te jotaay yu mel nii loolu rek moo ci am solo ñu xam nu ñuy defe xam ku ñuy teg suñu tànk xam ne ñu ngi ci may Sëñ Tuubaa lañ nekk waaye nag daa am lu mu war mission xam nga may bu la ko yàlla mayee may googaa gën a metti sax ku mayul xam ngeen loolu yàlla bu la mayee yow yaa gën a am mission ku ñu mayul te yàlla daf ma may sëriñ bi dimbali ñu ko kon ñun ñoo gën a diis fuuf ak liggéey ñu yàlla mayul sëriñ bi nañ bàyyi xel loolu de gars yi ñun ñëpp sama bopp laa ko tàmbalee nag maanaam ak may bu la ko yàlla mayee xam nga lu mu séntu ci yow nga mérité may bi wax jàng mérité may bi sëñ Fallou mu baax ma ne ak lii nu am kenn amu ko waaye kenn amu ko xam nga loolu leer na sëñ Fallou moo ne lii nu am kenn amu ko dégg ngeen ko ci bànd bi man waxaluma ko ndax loo wax day war a doon lu nit ñi la vérifier loolu mooy loolu moo war ci waxtaan dangay wax loo xam ne ku fi toog mas na ko dégg lii nu am kenn amu ko kon nañu mel ni kenn melu xam nga lii nu am kenn amu ko may wax nanu mel ni kenn melu mu mérite la loolu tax seen wax mat di déglu te di ko càmbar di seet ku ko dégg mu waxaat la na ñoom fañ toll la ñuy waxee Cheikh Mountakha yàlla na yàlla bàyyi lu jàgg de waaw moom yàlla na gudd fan ci wér fi mu toll nii àgg nañ ci murit bi waxati sax ci biir waxam rek nga war a wax ndax ñoom ñooy wax joo xamante ni li ñor suñu borom ci nit ñi ñoom ñoo koy wax ku fi nekkal Sëñ Tuubaa dee ko déglu boo ko dégloo xam li nit ñi mànge xam li yàlla soxla xam ni ñu koy mottalee kooku la ko yàlla xamal mu di ko wax discours am ni nag na ngeen góorgóorlu ba di ko def ay càmbar di ko càmbar bu ngeen toogatee nekk yéen rek génne leen ci ay baat waxtaane ko bu ngeen xam ngeen laaj ku leen gën a xam mu dolli leen ci kàddu yooyu ndax discours am fi mu nekk nii àgg na ci lu waay bëgg xam mën na ci nga ko bañ a laaj kenn ci li ñuy wax ndax moom mooy lantinoo suñu borom bi nga xam ne li yàlla soxla dëgg xam nga yàlla santaane wax na ndax boo seetloo ba ñuy soog a toog dafa def loo xam ne boo leen di liggéey société yi sax di ngeen société bu ñuy soog a créer dañuy def lu mel ni feuille de route bi société bi lu ko tax a jóg nu capital bi toll yëpp dañ koy wax daal ban genre société la yéen comme da ngeen ci liggéey xam ngeen loolu ba noppi déroulé nag feuille de route bi nan lañ bëgg a liggéey moom dañu soogee taw daa dajale ñu bokkal Sëñ Tuubaa wax feuille de route am waaye nag waxtu bi jaar wax na ca wax yoo xamante ni kenn ku ne war na laay yokk ak góorgóorlu Sëñ Muntaxa nee na ba lislaam sosoo ak léegi lu fi xew bind nañ ko xam nga loolu dëgg la waaye nee na ñun ñii wa jariñu ci lislaam allahu akbar loolu sëñ bi daana kéemaan de te moo ko wax dégg ngeen ko man waxuma ko moom moo ne ñun ñii wa jariñu ci lislaam xam ngeen nee na ñaar rek moonu gàllankoor suñu càgganu bopp ak bonu iblis bu ko defee sa càgganu bopp boo ci taxawee mooy tax nga mucc ci bonu iblis moo tax foog aw nit di waxaat waxam ndax moom day wax ni alxuraan di waxe waaye dañ koy topp di ko tafsiraat di ko leeral doomu aadama yi fi mu nekk nii ni alxuraan di waxee lay waxe kon sa càgganteeg bopp moo war a doon sa yitte waaye càgganteeg keneen moom waru koo sax tal wala yàqu-yàqu leneen xam nga leneen nga dégg ku naan jamono ji daa yàqu mu ne yow loo yàqu la yow koo gis mu wax ko rek ne ko waaw nañ tàmbalee ci yow
mbaa xam nga li nga yàqu la mbaa xam nga li nga yàq bu fekkee kenn ku ne daa tàmbalee ci boppam xam li mu yàqule xam li muy yàq rek léegi yëf yi baax waaye da ngay tàmbale baatu gaañ gaa yi jëmuñu fenn gaa yi caaxaankat lañu benn waaye nee na man sax léegi dama war a tudd gaa yi ndax tuuma ji topp ma ndax yàlla fay ma tuuma ji ndax ku bëgg a sikkal ñi ci defe gaa yi ngay wax te doo dégg mukk naan man te ci xasida yi gis ngeen Sëñ Tuubaa di tàmbali ak xasida mel ni ku xas boppam kon kay ñun ñëpp foofu lañu war a tàmbale boo gisee bu naan boo gis ayib bi jàmbul dafa bëgg nga tàmbalee sa bopp ndax Sëñ Tuubaa wax na ci téere yi ne sax boo xamante ni yaa ngi wax ayib bi nit ñi yow da ngaa fàtte ne nit ñi am nañu bët ni yow te am nañu làmmiñ ni yow te ñu ngi gis say ayib te waxuñu ci dara te say yes war na laa doy kon nag ñu tàmbalee kenn ku nekk ci réaliser sa bopp ci biir sëriñ bi bu ko ñëpp defee rek lépp baax jarul soññ kenn am ngeen fi ma waxee bu kenn ku nekk fas yéene dindi lu bon li ci yow def ci lu baax ah de ànd bi day yomb kon nag góor-góorlu yi foofu la tàmbalewul ci maanaam gaa yi ni ñuy doxalee kenn xamul fu ñu jëm ak déedéet mbir mi ci yow la war a tàmbale Sëñ Tuubaa da ngay gis mu naan alhamdulillahi lazi qad sakara bi fadlihi mahaibi anil wara man Sëñ Tuubaa maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moom moo suturaal ci ay ngëneelam sama ayib ci nit ñi yàlla ma suturaal ci nit ñi rek waaye maa gën a sikki wax xam nga defe ne sëñ bi boppam lay wax fekk da ko def première personne pour booy wax muy yow booy wax rek mu nekk yow xam nga la foofu bu noonu man xaadim rek boo waxee du doon yow ndax doo xaadim waaye dana alhamdulillahi lazi qad satara bi fadlihi mahaibi anil wara maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo suturaal ci baaxam samay ay ba nit ñi gisuñu te ku mu àndal noonu la lay defal da lay suturaal ba nit ñi gisee la noo xam ne xam nga ne nekkoo dangay gis ku mel ni man di waxu takk ndigli ñoo ko jëwriñ maanaam tey leen ma ñëw te mu matul jëwriñu boppam sax waaye baaxul Sëñ Tuubaa tax da ko war a xamee noonu nag da ko war a xamee noonu kat ndax ki Sëñ Tuubaa ngay gisee dama bëgg ngeen di teewlu li may wax ci Sëñ Tuubaa rek ngay gisee kuy sukkal koo gën ak kuy yónni koo xam ne moo la gën a jub fopp gën laa jege yàlla ak di jox ku la ëppale xam naa bu ma ko doon lim fi la ñuy fanaan fekk koo xam ne mën na laa jënd nga rang ci naaj wi yor sa benn ñaar téeméer ne balaa ma am jàmm jox ko ngir Sëñ Tuubaa te ma nga jaare fanweeri oto yoo xam ne Sëñ Tuubaa moom mën a dimbalee raamal koo gën Cheikh Ibrahima nee na ku dul mag Sëñ Bamba fu ñetti nit sukkee ci sa kanam am na ci ku la gën da koo nëbb wanu na ko am ñun ñi buñ toogee ne di wax ngeen ñuy déglu am na ci ñoo xam ne fii xam nañ li mu xamul man te pourtant booy wax ñoom cëy seen njëriñ ndax seen baax ak bëgg sëñ bi boo def dof nag nga defe ne xam nga lu ñu xamul léegi ëpp naa def ndax murid yi nga gis Sëñ Tuubaa nee na léegi xaada fii naw mi sirran batana ba tey da ko def première personne boobu yubaahi kulla man tafattana nee na man samay nelaw xam moom du nelaw daanaka da doon jeexale waaye nee na samay nelaw ci lañ may jox mbuut yu bayti ni murid yi fi ne li ñu gis lépp buñ la ko doon wax léegi murid boo seen teggi da nga naan lii kii li mu xam moom jarul sax ma di ko nuyu ndax boo demee xam na ci man lu ne léegi waaye nag baaxut Sëñ Tuubaa moo bindoo noonu waaw raamal ku la ko jébbul ci koo gën a jub fuuf yónni la nga dem xam nga Sëñ Tuubaa rek a mën a liggéey am saxal daal góor turandoo Cheikh mais sama sëñ nee na njage Sëñ Tuubaa liggéey na de ma it ma ne ko waaw Fall mu ne waxuma loolu
dama ne moom rek a liggéey sax xam liggéey dëgg buñ koy wax Sëñ Tuubaa rek ko def ku ne def nga dara nag lu am njëriñ waxewuñu foofu waaye liggéey dëgg baatu liggéey dëgg buñ koy wax Sëñ Tuubaa ko man ngaa ne nag ci biir liggéeyam di góorgóorlu waaye liggéey dëgg moom moo ko mas a def ndax yim andi yoo xamante ni ay contraire la yoo xam ne mënutoon a nekk Sëñ Tuubaa fexe ba andi ko fexe ba dëggal ko fexe ba doxal ko ci jaam xam nga jébbalu ci nit ñëpp gis ayibam yow doo gis ayibam nga jàpp ne moo fi gën yàlla nëbb la ko loolu Sëñ Tuubaa rek koy def léeg-léeg nga gis koo xam ne kii sëriñam ba mu jébbalu léeg-léeg day jékki-jékki déy ko ne ko man kat nangam damaa dal loo ca xam mu ne ko naa ko fekk léegi balaa yàgg ñu waaye daal di ko koy fajal loolu ñi xamul yoonu murit ñoo naan li sëñ Njaay wax lan la waaye ñi xam nañ ne waaw am na sëriñ soo xam ne si ñi yaakaar ñi leen yaakaar di leen raamal dina ci naaj bi ñooñu lañu yaakaar ñoom waaw am na benn sëriñ boo xam ne bi samay xarit dañoo mas a paan ci mbedd ci benn tali ci route nationale Sénégal yi mu romb leen xam ne leen taxaw yaa ne loolu leen lan la ñu ne ko dañoo paan mu daal leen dimbali ba ñu dépanne mu ne fu ngeen jëm ñu ne ko ci diw leen jëm mu ne xamoon ngeen ne ci man la jébbalu ñu ne ko ah mu ne waaw waaye moom gën fuuf bu sama morom sax siinu ma sax pëndam gaa yi naa ma waaye yow sëñ bi loolu mooy lan man leen loolu da leen di war doole yi Sëñ Tuubaa jébbalu ci koo gën ci moom la jëkke bàyyi Mor Kan ba mu faatoo ñu di ko denc ci Daaru Salaam sëñ Moustapha Keetu dafa sol dàllam mu maam Cheikh Anta moo doon sëriñam dox ba ca armeel ya taxawu ko ba ñu rob ko ba noppi mu ne maa ngi waat ci Cheikh Anta di waat ci Sëñ Tuubaa kii ñu rob moo ma gën te man la jëbb billaahi moo ma gën rakki kooka daal di dañ garab ga nekkoon foofu loolu la yàq waxtaan mu ne bëggoon na ma wax ak yéen de kii du sama morom yëpp ma ko fii Cheikh Anta ma jur waaye moo ma gën junni yoon loolu Sëñ Bamba rek ko mën Baye Baari Jóob damay wax ay tur Baye Baari Jóob moom mbëkk garab ga nekk foofu jël bu metti Sëñ Moussa Ceytu daal di jooy ci kanam ñëpp te lu jëkk gisee kuy jooy sa taalibe bi ñu am di xadi nii taalibe ba ñoo popp si leen li ñëpp nañu góorgóorlu keroog ba mu nelawee xel comme la jóge na ma njaga waxal ak bokk yi papa kat xam nga ay bokkam ni mu def ak ñoom xam nga ni mu def ak man xam nga ni mu def ak ay wóor réew waxal ak nit ñi kat waaye damaa wax ba noppi suñu am di ne yëkkat di jooy keroog laa jëkk gis rangoñ yi suñu am di xel suñu jooy ak taalibe noonu lay mel taalibe bu dem ba juddu fi sab sëriñ ne yëkkat di jooy ni ko ne waaw boobu taalibe caaxaan de daa di ne ma ndax li nga waxoon mën nga ko waxaat te doo ci yokk baat doo ko ci wàññi ma ne ko mën naa koy faal boo ma dimbalee mën na waxaat ko ma dégg waaw keroog rek yee ko ne déet bul def nii de ndax kat mën nga fi indi loo xam ne doo ko mën a lijjanti mu noppi kon nag loolu mooy taalibe da ngay dem ba àgg ci sa sëriñ foo xamante ne fii sëriñ bi ci boppam day dem ba nangu na yaa ko gën boo ko waxee ne ñu ne loolu nu mu mën a nekk waaye ñi xam ñoo ne murit xam nañ ñoo la loolu mooy murit ma góorgóorlu ci ngeen góorgóorlu ci bu baax te wax yi bu leen ko def ay addis li may wax du addis dañu fàttalente li ñu moom ak ni ñuy def ba doon ci dara loolu li ñuy fàttalente nii bu ko defee kon nga war a xam ne murit yombul ndekete loolu mooy murit mooy ci mérité Sëñ Tuubaa kon ma dellu si waat ci wax bi nga xam ne foo taxaw dañu xam ne yow mérité nga
yàlla boole la ak sëñ bi xam nga yàlla bi mu lay boole ak sëñ bi loolu du sa mbir loolu moom moo ko def waaye nag ci nga da ngay yëngu ba suñu borom xam ne mérité nga liñ la jox maanaam da nga ciy ne rek nekk ci nekkin ñu gën ñu góorgóorlu ci bu baax a baax a baax ñun ñëpp te taxaw ci te bañ a sàggane suñu bopp sëriñ Sam Mbaye yàlla na ko yàlla yokk leer te kéemaane nga noonu dama mës a dégg mu ne sàggane sa bopp ak wàcc sa bopp ak caaxaane sa bopp nañ ko wattandiku dañ mun taxaa dikkaat ci sàggan gi sàggane sa bopp mooy ñàkk xam nit mooy lan nit lu mu war a def ak lu mu warta def sàggane sa digg ak sa borom boo sàgganee sa digg ak sa borom da ngay daal di sàggan fuñ la fekk yaa ngi yóbbu sa jëmm ci loo xam ne lii jombaate nag li tax ñu bind la loolu mooy sàggane sa bopp valeur bi nga doon jamaa nit jamaa la wala xad karamnaa banii aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaati wa faddalnaahum alaa kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilaa ñu bari sax dégguñu wax jooju dañu defe ne nit moo gën ci li yàlla bind déedéet dana nit gënal naa ko ci lu bari lu ma bind li tax nag nit ñi di wax ne nit a gën li Seydina Muhammad nekk nit a tax xam nga bu nekkoon yàlla mu def ko doj noonu doj bi di wax nit ñi dégg doj bi la yàlla yónni ci ñi bu nekkoon bu ko neexoon mu def ko malayka yant bi nekk malayka loolu mooy doole nit léegi nag nit ki nag boo gisee ñu ne ko gënal nañ la ci lu bari nit ki mën naa dem ba gën lépp waaye nag loolu du ne bind bi ñu ko bind tax mu gën lépp déedéet njuumte la may nañ ko muy jaamu yàlla ba mën a gën lépp dem ba malayka yi di ko yiw waaw sëñ Modou Moustapha Fall neen ba Abdou Sakkoor moo ma ne daf noo romb mu koy liggéeyal mu ne ay jaageen jëf booba jëwriñ ñi dañ daan wax bu sëñ bi génnee ku ko xool xam lim sol rek danaa def noonu jaar bu ñaaw yaa ne sëñ bi bu génnee kenn du ko xool dañuy ne rek ci li ñuy ne lim ñu sol mu romb nuyoo kenn fayu ko jëwriñ ji ne ko waaw goo koy fal ñëw ko sax waaleykum salaam mu ne salaamaaleykum mu ne ko waaw koy fal wan ko ne ko ñun ndigal li nga ñu sant lañ tal ñu nuyoo waaw koy faal rek la ko wax suñu saafaal dem dellu si waat ñoo ne salaamaaleykum jëruñu nag waaw koy faal donc yi nag moom ñëwuñu koo fay moom ah léegi ngay gis ko ànd ak sëriñam joggi ci kaw sëriñ bi di nuyu sëriñam boo àndoon ak sa sëriñ ci sëñ Muntaxa bu nuyu mukk sëñ Muntaxa te sëñ bi ne wala jógal nuyu waaye bu dee suñ compagnie ci ca kaw yëriñ sëñ bi ngay joggi mag ñi noonu lañ daan def de bu ñu ànd ak seen sëriñ ci sëriñam da ngay toog ne le mu nuyoo ba nopp ne ñëw leen nuyoo ngeen nuyoo mu ne jóg leen dem toog fee ngeen dem toog moom mu wax ak sëñ loolu moo daan am ah sëñ Abdou Lahad ñëw na ñuy liggéeyloo waa Daaru Xabar daam bay nee na ma ñuy liggéeyloo waa Daaru Xabar sëñ Abdou Lahad moo leen doon liggéeyloo ci biir kër gi jawriñ ji ne leen sëñ baa nga ne di ñëw ku ko ci jox loxo jaar foo xam ne kenn mënu ko wax ci rajo sëñ Abdou Lahad ñëw na salaamaaleykum gars yi ne cell mel ne newul mu ne ah waaw waa Daaru Xabar moom bu ñu kenn ku leen nuyu duñu fay jëwriñ ji ne ko man dong maa la ñemee fay de waaleykum salaam Mbàkke ñun dañuy liggéey yàlla la ne waa góore waay waaw góore waay yéen a ngi ci murit bu njëkk ga kay am murit dafa da ngay xam ci murit bu njëkk yi ñu daan daw sëñ Muntaxa ngi nii fi mu nekk nii wax na keroog nekk damaa war a wax rek wallaahi asim yàlla nañu ko yàlla fayal dama war a wax moo tax may wax waaye am na loo xam ne su ma ko waxee ki xam maa ngi leen di laaj ku ci xam lu mu wax nga wax ma ko ki xam bu ko déggee danaan waxi dof la ki xamul bu ko déggee danaan lii du waxi nit
laaj naa leen ko du dégg ngeen léegi da wax leen ma loolu mooy lan na kenn jóg rek wax ma ko rek loolu benn la du ñuy waxtaan rek keroog maa ngi koy waxtaan ak ñoom Fama ak ñoom Abou loo xam ne boo xamee ki xam boo ko waxee ki xam danaan waxi dox la ki xamul danaan lii du waxi nit sax ki xam danaan du waxi nit ki xamul ne lii waxi dox la wax joo xam ne ki xam nga suñ mu taxaa léeg-léeg mu wax loo xam ne ñi jàng téere yi lay wax ñi xam ñoom seen bopp ñoo koy jëkk a wér ndax man gis naa koo xam ne sëñ Muntaxa dana bu yàlla teewal ne yonent bi teew ne sëñ Tuubaa teew ne te sëñ Tuubaa laa jëm daana wallaay wax naa ko ba noppi te loolu laa gëm looloo ne sama fa waaye dégg naa ko ci wax lu ne nan la kilifa gu toll noonu naan nit ñi bàyyi leen yàlla baa dégg nga kooku fa muy waxe daal di koy wax ba ne waxi dof la kooku lay toll am na benn waay bu ñu xaw ma lan géey wax na ci lu nekk gis ngeen ko ci nekk wax boobu noonu ndax sëñ Muntaxa dafa xam ne toll na foo xam ne fii dépassé na nit ñi dépassé loo xam ne am na loolu su ko dee wax ñu bari day yàqu ndax tolluwaayam ci sëriñ bi du tolluwaay bu nit neen mën a xam te léeg-léeg mu jékki-jékki rek dugg ci sëriñ bi moom xam nga Cheikh Sidil Muxtaar waxoon na ko fa mais li sëñ Tuubaa di def ci jaam ñi ma di ko yëpp mu ko di ko seq ak man xam naa ko daal di ne sëñ Tuubaa kat moo bëgg sëñ Abdou Khadir dellu si jumaa ji doon faree sëñ Fallum sëñ Abdou Khadir daal ne sëñ Tuubaa moo bëgg sëñ Abdou Khadir dellu ci jumaa ji am yooyu yëpp dañ koy dégg ba noppi mel ne dégguñu ko alors moom doo xam ban xeetu nit la lu ko ñuul lu mu dégg ne cey sëñ bi pare nga ci def daal dem jaaxaan naan kafe ba dégg di teg jeex na daa wax mu ne sëñ bokku ci foofu la cay yem bu ko defee ñuy déglu suñu kilifa di taataan seeni wax di ko waxtaani suñu biir di ci dollente ndax ñoom code de la route bi nit war a doxee ci jamono toujours ñoom ñoo koy wax moo tax ku bëgg gindi ko rek déglu sëñ Muntaxa ku fi toogal sëñ Tuubaa ku bëgg gindi ko rek dee ko déglu ndax sëñ Alaji Baara yal na ko yokk leer bi mu jëkkee toog dane nii la toogee ci télévision bi foti sëñ Tuubaa nee ne mu ne kee kat bokku ci nga moom ni muy waxe ne kee bokku ci de yàlla da ko ne loo bëgg mënu ko lépp dañ ne suñ borom ne ko lépp ngo moom xam nga daf beneen façon nit la mu ne sëñ Tuubaa dana yàlla da ko ne loo bëgg mënu ko lépp suñ borom ne ko aja lépp ngo xool mu jar ñoom dañuy wax sëñ Muntaxa Baye Fall ñuy werante wi nekkee ci Baye Fall dindi na ko ku ci dellusiwaat rek yow yaa amul melo bëggoo tàggat loolu waaye dana Baye Fall bu dëggal waxul taxawaalukat nag ngeen dindi woon te léegi gis waa ji taxawaalu kay naa Cheikh Muntaxa ne ñoo ko gënal boppam man la yow moom demal nga tëri taxaw mu wax Baye Fall bu dëggal la wax bu mu mën a doon moo ma gënal sama jëm waaye nag da tëb bu dëggal de te Baye Fall bu dëggal yombul de waaw yooyu nag muy wax nag ñu ngi koy bàyyi xel bu baax càggante gi ci laa tàmbali woon nañu wattandiku di sàggan suñu bopp nañ ko wattandiku bu baax a baax wàcc sa bopp nag mooy dem ba xamatoo sax yaay kan dem ba xamatoo sax looy def léegi nga gis ko ci nit ñi gis gi ñu koo xam ne moom dootul xam sax ci boppam dara seytaane téye na ko yàlla ñu ci yàlla musal ba moom si boppam maanaam boo ko laajoon fi mu ne lan nga yow du ko xam du xam sax lu mu lay wax caaxaane sa bopp nag mooy ñu def ci yow dara teg la ci yoon nga ñëw fu mel ni fii rek mel ni du yow
loolu gisu leen ko man gis naa fi ñoo xam ne ba ñu jógee Sénégal dañoo mokkal alxuraan waaye fi ne ay booy discours lañ ci Europe yoo xam ne kenn mënatu leen a lijjanti dangay xool lu toll ni alxuraan ñu def ko sa dënn kon nañ leen góorgóorlu bu baax màggal gii ngeen doon wax nag xam nga sëñ Tuubaa bisu cant gi gën a mag ci àdduna moo ko woote waaye wootewul cantu ko làmmiñ cantu jëf la woote ndax dégg ngeen wax yi na ngeen ko dégg de xam nga cant dafa bëri façon cant ga yàlla santoon njabootu Daawuda lay wax waxul bii gaa yi wax sant sëñ bi rek déedéet loolu moom wax la rek gis nga maa ngi sant sëñ bi wax la rek xam nga kañ li nga xam ne sant nga ko ihmaloo ala Daawuda wa xalilan min ibaadiya yaa ihmaloo jëf leen ala Daawuda yéen njabootu Daawuda sukura gaa yi nag ñu dégg lañ ne ndekki cant dañ koy jëf sëñ bi ñëw na man maa leen di may nag ngeen jëfe ak cant mooy bésu màggal te jaam ñi yàlla soxla mooy jaam ñooñu te nee na ñooñu ñu néew leen sëñ bi nag bëgg ñoo duggal ci biir ñu néew ñooñu yàlla ne ñooñu ñu néew leen ba xale yi ne ibaadiya shakuur yàlla nangul màggal nangul nu jëfi cant la wax santale leen ma yàlla bi du làmmiñ moo tax jëf ji la ñuy xool moo tax commission bi lim leen doon wax sant loola lañuy xamee ndax yaa ngi sant yàlla ci sa jëf ak ci sa jëmm ak ci sa jot ci ngay sant yàlla waaye baatu sant naa yàlla ci làmmiñ moom amul ku ko tële saay-saay sax dañ koy wax da ngay taxaw ci buntu baar gis ko naan bu man naa maa nga sant sama borom loolu xam nga ne loolu loo gàtt xel xam ne yàlla waxul boobu voilà sëñ bi nag ne bi am na nii surtout suruur al xaamidin man mujj naa man maay mbigum ñi sant yàlla ñëpp waaw léegi ñi nga xam ne nag bëggeewuñu ko nag te ne ci diine kon xam nga ne waxul sant yi gaa yi wax de wala gaa yi nee na am na nii surtout suruur al xaamidin man mujj naa man maay mbigum képp kuy sant yàlla am na feneen fu mu waxee ne man mooy ndëgum suruuru shakirin ñi sant yàlla dëgg xalilu min ibaadiya shakuur yooyu ñooñu nee na maay seen ndëg te ci bisu màggal gi nag nga koy xam kon waxoon naa leen neneen bisu màggal bis la boo xamante ne examen examen gi ngeen ngeen fonkee examen ñaata du at mi yëpp ngeen di jàng pour jàll examen yéen ngi dee ku naan moo validé ko ma ko man la kon léegi amoo yoral ma ma def ñi ngay dee validé xanaa xam loolu njàng mu gis foofu validé wul dara xam ngeen ne wax bu yeboon nag nga dàq jàng ci école danga koy validé kon dégg ngeen fu ma wax léegi nag bisu màggal mooy validé li nga jàng ak li nga jaamu yàlla yëpp kon xanaa dégg ngeen ko ci tase leen tuuti ko wala ngeen di jàng fii ko defee nga xam ne xam nga ñun tàcc duñ ko def ñun waaye nag loolu lu leer la lu lay xamal luy sëriñ bi lan moo tax mu woon ñu màggal bis boobu la ñuy validé jëf yëpp xam nga lu tax dañ koy dugal ci biir jëfu sëriñ bi moo tax mu ne santale leen ma yàlla pour boo santee ñu dugal ko ci cantam xam nga dégg wax dafa baax wala déggu leen foofu santale leen ma waxul sant leen yàlla leen nga dégg sax ko naan sëñ bi moo ne na ngeen sant yàlla ci bés bi waxul loolu de ñun sunu cant àggul fenn santale leen ma wala déggu leen fa waaye wolof la ñuy wax ñun loolu du arab bu doon arab la nga naa baat bi dafa loxo dégguma ko bu baax waaye wolof nga may olof mu ne santle leen ma yàlla xam nga lu mu bëgg
sant yi ñu sant yëpp ñu dugal ko ci cantam mu dem waaw xam nga cant suñu cant ñoon rek bu ñu sant yàlla directement xam nga noonu mel dafa mel ni franc CFA ak dollar gis nga banque bourse ba ca New York boo ko yóbbu CFA dañ ne naan lii lan la lii de moom da nga koy wécciku dollar wala da nga koy wécciku dollar ñëw ne leen lii ñu ne ma xam nañu lii kon ñun looloo tax ñu jël suñu jëf di ko wécciku jëfi sëñ bi di ko dugal ci biir jëfam ñu ci kii ko nu ngeen koy waxee ñu kii ko waaw convertir ko waaw bu wóoree waaye convertir xam nga convertir jàng ngeen ko ci mathématique loolu tax ñu topp si ñi dañuy bëgg luñ jëf ci moom ñu convertir ko ci jëfam ndax jëfam la yàlla xam góore yow conversion la de loolu la ñuy jëfale sëñ bi de waaye ñun suñu jëf yii demul fenn dañ koy convertir lu mu tuut tuut doon dara foofu ñu xam ne unité nangam la te booy convertir da ngay fekk li la gën a fort te gën daa représentatif te ñu xam ko nga convertir ci sa bopp loolu mooy jëfi màggal kon dërëm bi ñu ci def bokkul ak nga romb nii rek nit sarax bokkul ak nga toog bu benn ngoon nga daan ne gars yi ñoo la reer si kër ga damay liggéeyal sëñ baax na loolu baax na waaye loolu bokkul ak bisu màggal li nga ci jëf de bokkul de na nit ñi di yeewu tuuti bisu màggal déwén ba déwén lay doon at mu ne benn yoon lay doon bu la rombee da nga dootul am bis bu mel noonu da nga ko mënatul a am bis yu baax yi nag bari na fi lañ cay fay it bari na weddiwuñu loolu de waaye dañ ne bisu màggal ak jëfi màggal bu weesoo déwénati rek te loo ci jëf yàlla baax na du sunuy wax sëñ Fallu moo ko tàmbali di wax ci màggal sëñ Ablaat ñëw di wax ci màggal ngeen di ko dégg sëñ Abdu Xaadir wax ci màggal sëñ Alaaji Baara sëñ Saliou ñun ñëpp wax ci màggal sëñ Cheikh Sidi Muxtaar wax ci màggal sëñ Muntaxa insha allah yàlla na ko yàlla bàyyi ba màggal gi ñëw da nga dégg mu wax ci loo xam ne loola sax doo ko dégg ci ñu jëkk ñi bis boo xam ne ku la ci tane gën la ko fonk moo lay tane ba déwén waaw sëñ bi loolu rek jarul fonk màggal benn baat boobu jaru ko xanaa nga bëgg sa bopp sax ñun kat ñoo ngi defe ne lu ne ñoo ngi koy def ci màggal yi waaye bis yi sëñ Tuubaa santaane ne ñu ngeen koy def lu baax rek waa këram yi ñu ngi ciy def loo xam ne buñ leen ko waxoon fi ngeen waaw maa ngi koy wax ci ay bande fan yi ne benn fan wu rajab maa ngi ko séentoo ci sëñ Moustapha Xasida ci wetam laa toog ni weer wi feeñ ñoom nga xam ne suñu borom macha allah lu ne la leen di xamal ci baaxu sëriñ bi ñu wéetal sëriñ bi ñëpp li leen yàlla di xamal mënuñu ko wax nii boo wéetali sëriñ bi da ngay bokk ci ñi yàlla di waxal moo tax wéetali def sëñ Tuubaa muy kenn baax na de suñu borom day wax ak yow ndax fonk bu fokk sëñ Tuubaa mu ne ma man de ci weer wee laa leen newoon bis sàngam la weer wi feeñ ñu ne naan suñu histoire lu muy wax nii ne man la benn fanu nàngam lay doon daal na ma waaye rajab dama ko fonk xam nga waxaguma màggal dama fonk rajab fonk goo xam ne junni kaamil laa ci jàngal sëñ Tuubaa kër gaa ngi fees dell li mu woo ci nit ëpp nañu 200 maa ngi toog ci kër amu ci ko mokkalul alxuraan ñu daje ci kër gi mu teg 5 millions ci wetam waaye si ñun saa bokk ci daan ne kaamil bu ne junni daan na moom laa koy ci joxal sëñ Tuubaa ñu jàng ko mu teg 5 millions ñu di ko séddale ñu doon jàng ba mu jeex ci guddi gi man maa ngi naan man ñun ndekete dara lañ defal lu sëñ bi ñun li ma toog di xalaat loolu mu ne ma dama bëgg nga ñaanal man di ko defal sëñ Tuubaa guddi gu ne guddi gu ne ma jàngal ko junni kaamil joxe ci kaamil bu ne junni 5 millions
mu ne bu ma sañoon moom laa koy ñaan ma defal ma guddi bu ne bëccëg bu ne ma jàngal ko junni kaamil moo waa kër moo ko wax sëñ bi pas-pas yooyu man nay dégg de ñun nag jàng alxuraan mën nañ ko waaye alxuraan jaraluñ dara ñu nga gis nga Sénégal ni ñuy def looy man ci kaamil bi ñu naan ñii di joxe ay 100 francs ñii di joxe ay juróomi dërëm te kat koo ci ne sa maama def nangam mun a di waaxu dindi ay barasele oram sànni la taxaw di baatare waaye ku jàng alxuraan nga gis ku ko tiim teppi 50 millions jox ko ba mu jeex doo ko gis dama bëgg rek lii may wax ni moom xam nga jëfu ko pour ngir ma wax ko waaye dama bëgg fàttalee ne ñu góorgóorlu man gis naa nitu Sëñ Tuubaa koo xam ne daana wóor nit dox ko ay millions ne ko na nga fexe ba atum ren nga jullil ma nangam yoon ci yoon bi ñu bindal ma ko nga jullil ma ko ndax man li may julli ci yoon bi xam naa doyul munu ma ko fu ma toll maa ngi julli ci moom waaye munu ma ko man gis naa koy def noonu nga xam ne kooku dina am lu ma 6 mois nekk ci barab di ko jullil ci yoon bi gars yi ay yëf ni ci biir nañu xam suñuy kilifa fu ñu teg seen tànk kon màggal gi nañ leen ci góorgóorlu bu baax bés la boo xam ne sëñ Moussa Ka mii taalifkat bu mag bi daf ne malayka mu ñuy wax waaye lii moom la yàlla yebal ci bésu màggal gi loolu def naa wax naa ko ak yoon ñu dégg ko sëñ Moussa Ka ko wax turu malayka yi boo demee ci wàllu faru màggal yi mën a def nee na malayka moomu moo raw satellite xam nga satellite ñi ci aju ñëpp ku nekk la ngay émettre mu ngi koy jël di sànniwaat nee na malayka moomu amul lu nit def ci màggal gi lu mu ruq te gisu la ndegam doomu aadama mën a sànni benn satellite ci kaw muy capté li ci suuf di ko yónneewaat gaawaay boo xam ne kenn mënu ko xam ndegam nit a ko mën xam war ngaa xam ne malayka mën na lu raw loolu nee na mel na malayka la yàlla di yebal ci màggal bi waa dee la tudd suñu borom a nga daggee turam ci yaa wali yi nee na mooy ñëw ci màggal bi sëñ Moussa Ka ko waxuma ko inventé wu ma ko nag boo demee ci wolofal màggal yi di nga ko gis mu ne malayka moom mooy ñëw amul nit kuy taxaw ci màggal gi wala nga koy defee kenn ci kaw suuf te li ngay def gisu te da koy enregistré nee na bu fajar di xar rek ñu dellu ci boromam te nee na ci biir bu gàtt la koy présenté lépp xam nga yàlla démb ak tey yem ci moom ak ëllëg yàlla bokkut ak nit koy présenté mu naan la waa rapport yi damay bàyyi ba am jot ak dafa lii daa gudd ak mënuma ko jàng xam nga yàlla moom mi nga xam ne moo bind lépp te xam lii ñëw lépp kooku koy rapport boo ko wan dana ko xam bu yàlla wala li nga nar a jëf ci màggalu ren sax yàlla ñu ko fekkee ak jàmm li nga fi nar a jëf sax xam na wala léegi nag nee na malayka moomu fajar day dem ci boromam ne ko kenn ku ne lim jëfa ngi daan ne ko waaye diw de caaxaan rek la fa nekkoon ak foofu mais sëñ Tuubaa day bëgg mais suñu borom day bëgg ci ñiy jëf ci màggal gi ba ne ko kooku moo sañ maa tey sëñ Moussa Ka ko bind ne ko kooku sax boole naa ko ci yiw ñii ñu ko doon topp dama leen ci woon bëgg màggal yi laa la wax waxuma wax daanu ko di ngeen gis sëñ Moussa Ka bind ko ne ko moo sañ pomme mi sax laa la wax moo sañ maa tey man maa tey ne pomme mi sax topp moom waaw lu ci nit di def balaa fajar ñu ko sama borom kii tappale ak kii yëpp yàlla nga koy gis bisu màggal dafa doy waar am na koo xam ne kii dafa masa booba tere guñ tox Touba mu jaar ci ginnaaw armée Touba yi di tox di yem ni sëñ Fallu dañoo jékki-jékki rek seen ko mu daanu boobu xam nga sëñ Fallu moom day toog noonu ci kii bi rek kër gi ñuy siyaare di ñëw di dem rek ñu yenn saa waay ñëw tëral ko ci kanamam sëñ Fallu ni sëñ diw ko dóor waaye nit ñi ne waaw sëñ Fallu diw ñu ñuy wax sëñ Fallu ni sëñ Tuubaa
diw mi ñuy wax moom foofu kan lay war a wax mu ne diw ko dóor ah diw mu ne sëñ diw ñii ci armée yi moo ko dóor ci Cheikh Sëñ Tuubaa la man moo jóg dóor ko ñun su ngeen ko andi woon ñun fii du weesu tey diw ko dóor ndax da ko romb di xetu cigarette si moo ko naqari ndax xam ko kooku dañ ko denc mu sës ci miir bi moom mu jaar ci ginnaaw miir ba di dox dafa jeexal miir bi rek man dañ ko bëma mu ne diw ko dóor daan na ngeen wattandiku màggal gi jar na waxul bari tàng waxul bari ci màggal gi Sëñ Fallu ñëppay ñëw am yokk leen njëriñ yi ak teggin yi ndax am na fi ñu xajuñu ci àdduna waxuma la ci kenn nit te léeg-léeg ngeen dajeeg ñoom ci màggal daf leen ndànk wattandiku leen màggal gi de waaw loolu daa mat a xam Sëñ Fallu gis na ku yor xasida lem ko ñu def ko ci poosam xaaj ko ci digg bi lem ko def ci poosam mun na ko dindi waaye dindi mu ne ko kon gëmagoo leen ni ay jëmm lañu arafi Sëñ Tuubaa alors kon a defoon nii dana neex ci yow ne ko fii ne noonu la mettee ci ñoom Sëñ Tuubaa yorul ay arab ay jëmm la yor est-ce que dégg ngeen loolu ndax bi ay arab ay jëmm la yoo xam ne dañuy dund waaw di dundal nit waaw ndax nañ gis xasida yoo xam ne ji day dundal nit ba nga gis nit kii xam ne kii am na lu ne ci moom loo xam ne lii xasida yee ko def kon loolu du ay du mbir loolu du dund waaw ay jëmmal waaw ndax sëñ Moussa Saliou nii am na lu jàgg mu waxtaan ak ñoom daan ne Sëñ Tuubaa bind na ay xasida yoo xam ne xam nga lu tax mu bind leen nee na da leen a bind ngir fu ñuy néewale doole lislaam dana yàlla wutal ma ay soldaar yu fii ne ba bis tuñ waaw sëñ bi bismillah dëgg la ñu ngi lay siyaare bu baax alhamdulilah déedéet ñu kat lii la waaw jërëjëf yaa ngi dégg mbokk yi jërëjëf Fall jabel bi yéen léegi ñu ak jàmm rek alhamdulilah taarikalla jërëjëf waaw jàmm ci waxtaan am na ci lu lool ok Fall jërëjëf kon sëñ bi ñëw na kon nag ñoo koy siyaare bu baax a baax di ñaan suñu borom ñu yëgalal lu suñu jotaay bi ci jotaay jëfi Cheikh yi ak ni yàlla gërëm ndax yàlla moom loo ko ñaan am na ko léeg-léeg nga ñaan yàlla dara ñu naan kii dafa xaw a xaabaabal waaye moom waxul ñaan leen ma lii waxul bu leen ma ñaan lii dana ñaan leen ma may leen te Sëñ Tuubaa nee na yàlla ki mu gën a mere mooy ki ko dul ñaan ndax dana kii dafa jàpp ne yoruma lépp nee na ki gën a sawar ci moom mooy ku koy ñaan-ñaanee noonu la ko sëñ Mahmoud daan waxee ñu di ko dégg mu ne dee leen ñaan-ñaanee yàlla di ñaan bañ ne kii wéru xam nga mooy xasida yi mu dem nag ci li ñu doon wax léegi ci ne sëñ Moussa Saliou laa mos a dégg mu ne sëñ Tuubaa dana suñ borom nag ma wutal ay jëmm yoo xam ne duñ fi jógee bu bis penc di liggéeyal lislaam ñooñu am na ci murit yi waaye nee na suñ borom ne ko dinaa la defal araf yoo xam ne xam nga yàlla lu ne la man inna allaha ala kulli shay'in qadir ne ko dinaa la defal araf yoo xam ne fu ñu sonalee lislaam dana lu soppi ay jëmm yu nit ñi gisul dem xeexle lislaam foofu ba mu am ndam ñu dellu nekk ay araf ba gis yàlla waaw moo tax xasida yi duñu ay jëmm lañ de dañuy dem di ñëw dégg nga stampal may ne jooju sëñ bi sara waxal nga xam ne nee na am na araf yoo xam ne dañuy wër di xeex ak ñiy fan di xeex ak ñu newul ci dëkk
loolu rek la ñuy liggéey de di wër ci dënd bi koo xam ne ki yaa ngi def ci lislaam loo war a def ñooy xeex ak yow ba dootoo doon dara te ndekete booba arafi Sëñ Tuubaa moo la fekk foofu def la noonu kon ñun dañoo yor loo xam ne diis na de li ñu yor nii xasay di ñu yor nii di duus ak alquran ji diis na de law anzalna haadha alquran ala jabalin la ra'aytuhu xaashi'an mutasaddi'an yow nit ku di am dégg bu déggee loolu ragal alquran law condition la law anzalna haadha alquran su ma wàcce woon alquran ji ala jabalin ci montagne la ra'aytuhu xaashi'an ngay gis montagne bi tiit ba di dag-dag min xashiyatillah rek ndax ragal yàlla ñu wàcce ko ci nit mu ne alif laam miim zaalikal kitaabu ba fan ngay dem ngoon yaa ngi seeti saxna te kat sëñ Jatara nee na ba ma sama bàyyi sëñ Mor ab sa Jatara yóbbu ci sëñ Tuuba nee na booba dama sob sama bàyyi na ma yaa ngi nii ba nga siggi xool nee na sama maam dafa sama bàyyi dafa woon naa ne moo kawe ñëpp ndax booba ni mu mel ci alxuraan waaye ne bañ ko ne kaay wuy sëñ Tuubaa kaala ga la dindi takk ci ndigg li ma ne mooy sama bàyyi moom kan lay war a fekk nii sama bàyyi nga xam ne man ma defe ne moo mën ci gars yi nee na ba sama bàyyi ñëwee góof ci kanamu sëñ bi na tekk ba mu yàgg ci nee na man mii di gone sukk la jëkk a wax ne ko fu mu yem ci téere sama borom bi nee na booba dama sob ma defee daf ma ne taril nee na ma dal suuratul Hajj daal ne auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum inna zalzalata saa'ati shay'un aziimun nee na bi sëñ Tuubaa yuuxoo kër yëpp dégg nañu nee na am ku ko déggul ba mu daal di tàlli ñareet mel ni ku faat xam nga lu tax moom mooy alxuraan soo tuddee alxuraan da ko war a dund loolu wax bu dul loolu du doon alxuraan moom loo doonul dara nag ñoo koy nettali moom mën nga cee bëgg waaye boo xoolee nii loo doon dara buñ koy nettali bu ngeen bokkee ci benn jotaay ki ci doonul dara ni ñu koy def yow ni mu lay def du ko def ki ci doonul dara waaw su nekk ni bu ma jékki-jékki woon ne Louga da nga gis ku dëkk Louga nii lay def du ma déglu waaye ki dëkk Saalum moom nii lay def waaw mooy ko tudd seen dëkk mu gerse mooy sëñ Tuubaa daf di alxuraan moo tax loo tudd ci alxuraan rek jëmm war na ko wane loolu la ñuy wax jaxasoon alxuraan waaye waxuñu mën koo liir rek bu ko defee ñu gën a wormaal xasida yi gën a wormaal sëriñ bi yokk worma yi yokk fonkeel bi yokk pas-pas bi te li ma tàmbalee woon ñu mérité li ñu may sëñ bi moom kenn xalaatul tolloo moom mérité la ñuy wax sa mérite nag sa kem kàttan mérite sa kem kàttan rek nit ñi yemuñu mérite ni nga toll rek ni ngay jëfe ba mérité ko kon nañu mérité ànd ak sëñ bi te ci suñu jëf lay feeñ kon màggal gi ni ngeen waxee ne nañ ci soññee nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax te lu ñuy def lu nekk ñu def ko delloo njukkal sëriñ bi xam nga sëriñ Muntaxa wax na nee na ñun nañu jaamu yàlla liggéeyale ko sëriñ bi waxal loolu nañu liggéeyal sëriñ bi jaamoo ko yàlla kay jaamu yàlla liggéeyale ko sëriñ bi loolu nag la sëriñ bi sax looy def ci yàlla rek nañ ci jublu ne moom ngay liggéey bu ko defee yàlla xool ko ci moom nangu la ko xam nga foofu la mag ñi gën a yeewu mag ñi dañuy jaamu ne jox naa ko addee sëñ bi nga defee dañoo def fekk dañ ko teg ci loxo yoo xam ne danañ ko nangu te yow sa bos ëllëg ngay xaar ba xam ndax nangu naan jóg wóorul di da ngay dem foofu ñun laa yooyu de mosuñu jaam sax la leneen mu waay mooy conversion bi moo xam ne
kon jaamu yàlla liggéeyal ko sëriñ bi liggéeyal sëriñ bi jaamoo ko yàlla kon ndekete lépp jaamu yàlla rek la wala dellu si na ci wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu sëñ mën tax a andil la ko noonu ndax day am ñoo xam ne ay dof la ñu dañuy jàpp ne booy liggéeyal sëñ bi jaamu waa yàlla xam nga loolu ak ndof la ah déet liggéey leen sëñ bi nag waaye na ngeen jaamu yàlla xolo ba xeetu waxi ndof yooyu te sëriñ bi di yàllay kese loo ko def mu wersewaat ko ci yàlla loo ko def mu tàbbi ci suñu borom loo ko defal it moom kon jaamu yàlla rek a fi waaye liggéeyal sëñ bi nekk jaamu yàlla la jaamu yàlla it liggéeyal sëriñ bi la ndax sëriñ bi saa boo nekkee te bokk ci moom di jaamu yàlla yaa ngi liggéey yaa ngi koy liggéey sëriñ bi booy jaamu yàlla te ne ci moom yaa ngi liggéeyal sëriñ bi ndax loolu la bëggoon ne yàlla ñii maa leen def ñii ci sama njaboot lañ bokk lii lañ la defal te Sëñ Blaat nee na bis penc kat bu ñuy woo yonent yi dégg ngeen wax na ko ba taay ne kenn ku ne wane jëfam dama koy gàttal rek waaye nee na Sëñ Tuubaa nee na bis boobu rek ko taxoon di liggéey beneen bis bokku ci nag nee na buñ tuddee turam nag kon nag nit ak jinne ñu jëkk ak ñu mujj déglu leen ku ñëw Xaadimu Rasuul mu ñëw nag wane jëfam mais sëñ bi nee na benn bis boobu rek ko taxoon di liggéey mais bu boobaa ay nit ñooy jub di def la yonent yi doon def di def la wala yuy doon def ne ba nit ak jinne malayka ñëpp ñu teew ne am na ki nga xam ne biñ tuddee turam ba tey génnagul te gaay ni di def la yonent yi doon def nee na benn baat boobu rek ko tax di liggéey Sëñ Abdu Lahat nag daal cee teg ne fu bokkul te ñu ko amalal loolu féete woo ko fenn féete ko fenn yombul de fu bokkul te ñu ko amalal loolu féete woo ko fenn nañu xoolaat di seeni discours am na sëñ Mbaye Fall Ndiaye nee na man bis bi fépp fu ñuy fayee dinaa fa taxaw di fayeeku bañ nekki kanam xam nga kon fekk si na wax jooju nii waaye bu boobaa may gëstu ne ñu naan kii kanam jaamu Cheikh Mbacke la jotewul ci Cheikh Moustapha jotewul ci Sëñ Touba kii jaamu gay defaat na dong la mooy def di gaa yi mun te nee na barab bu ñuy fayee dinaa fa taxaw di fayeeku bañ nekki kanam loolu mooy murid de lu baax lu ne nga fexe ba àgg ca foo xamante ni fii yonente yi ngay séentu la ak wàllu yi waaye doo nekk am yambar noo xam ne fii ngay nekk rek defe ne loo def baax na déedéet mu dëgg foofu lay teg bëtam lan la sëñ bi wax saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine waxul loolu waaw bàyyi bu fi jógee fu koy doon ay way daw te kat léegi nga dégg koy addis saxaaba yi seen bàyyi ci diine te kat dara lan la jiwul ci la saxaaba yi ñoo leen di doon kon dañ leen di doon ci lan nañu xool xasida li nga yonent bi li muy bari sallallahu alayhi wa sallam bari tur yu ko Sëñ Tuubaa di woowee di bari tur yu muy woowee suñu borom xam nga tur suñu borom bi da koy def ci xasida yi waaye nit ñi dañuy fàtte ne fu mu tuddi tur yàlla tudd tur alquran bi tudd tur yonent bi da ciy boole tur woo xam ne saxaaba yi ñoo moom tur bu ne wala alihi wa sahbi sabi ridwaan wala alihi wa sahbi zawil inaaba wala alihi wa sahbi almustarsidiina bihi wala alihi wa sahbi almustanjidiina wala alihi wa sahbi alxaafiina sunnatahu ngay seen tur la de dégg nga loolu fi ne ni saaba yi ñoo fi ëpp ay tur te tur yooyu jëf juñ jëf la bañ tuddee leen waaye gars yi tur yonent bi ak tur yàlla yi rek la ñu xool mustarsidiina maa ngi ko jëkk a gisee ci Ahmad Suleymaan dem leen ñoom xool ko boobu la Sëñ Tuubaa jëkk a tudde saaba yi mustarsidiina wala alihi wa sahbi zawil ameen tey borom jëf yooyu kon ñooy suñuy bàyyi ñun
bu waxee yonent bi xam nañ ne mënuñu koo kii dañ koy roy rek waaye nag nañu fexe ba ñoom ñu di suñu bàyyi lam cay teg ñu taxawee loolu. sànq la sëñ Abou Rijal di wax ne nañ góorgóorlu ci kii bi waaye jëf ci la ndax saxaaba yi sëñ Tuubaa bu leen di woy ci xasida yi li ci ëpp bu woyee ci jaamu yàlla gi ñu jaamu ci jëf la leen di woy. Seydina Ousmane lu ko mayoon bésam boobu jëf te jëfa ko may wa fii xaala nabi Ousmane yafqahu fii sabiina alfan wa kullu xaqahu naar sëñ bi toog maamam nee na Cheikh Ibra nee na seytaane saa boo amee alal Cheikh Ibra ko wax de mais saa bu alal duggee sa loxo mais seytaane danga naan dafa ndànk de yow naa ko ci sa xol boo koy génne sa xol bi dànk nee na ndekete yeewu ko dara da ko roccantal rek nee na ngay am lu fi ni ko nii xol bi yëngu nga ne wax na dëgg kat ndekete léegi moo ko defee daal di dee rek nee na nga ne bàyyi ma denc ko mu ne waaw góor waaye waaw rek laa ci duggoon ëllëg ñu laaj la ko doo xam dara waaye nee na boo nee nii ndeke roccantal rek la ko def bu mu fàllaay rek da ko roccantal loolu si yoral mais boo nee nii rek mu daal di mu daal di dem doo ci yëg dara waaw wax naa benn waaye mu ne ma yow dafa naa mën ngay wax mu ne ko léeg-léeg nga gis ko yor 500,000 jëm Tuuba ne sëñ da koy def ci liggéeyu sëñ di dawal otom ba Thiès daan na yitte yi daa bari de te ma ko def 300 mais dawal ba njëriñ ne ginnaaw sëñ bi boo ko joxee dalee laajaat bàyyi ma jox ko 200 yi rek mais bu dugg Tuuba nag 50 la yéene xamuñu ne loolu pexem seytaane la seytaane ci alal ak daraja rek lay naxe nit ndax xam na ni ci yoolu rek la nit gaaw a demee ci borom moo tax nag su lay xeet ci lay xeet ba noppi sakk ay nitam yoo xam ne dañuy ne ci biir nit ñi allazina yaxaluuna wa ya'muruuna an-naasa bil buxli alxuraan ko ñi nga xam ne dañoo nay ba noppi wutaat mission ci biir nit ñi dëggal nit ñi nay wax dëgg la sëñ bi bu leen topp gars yi seen laaj bii ay màggal ak yii du jeex de mais da ngay kii rek dafa li nga mën rek dee bi nangam xam nga loolu am na ñu koy wax ci biir gars yi te kat dañuy laxasaa yu ba nga ne waajaa bi te ku ñu wéetal ne la dafa ndànk ci gars yi seen laaj bi du jeex de kay ñooñu la naan allazina yafxaluuna yàlla nee na jox naa leen ñu nay waaye tooñaat nañ ma de yaamuruuna naasa bil buxli ñu ngi toppat nit ñi di leen digal nay moo tax nañu yeewu ci yooyu yëpp te góorgóorlu bu baax ñun ñëpp saahir ak baatin yàlla noonu yàlla defal loolu ànd ak sëriñ bi te mu nangul yàlla nañu mérité may gii yàlla may suñu jëf nan xam ne buñ ko dugalee ci jëfi sëñ bi ci la gën a wóore nañ jël suñu lépp boole ko léppi sëñ bi jox sëñ bi te toog déglu sëñ bi loolu mooy ndimbal na ngeen góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax te góorgóorlu ci suñuy diggante suñu diggante yi nañ ci góorgóorlu te léegi gis murit boo xam ne la ko xañ daal ñu ci yàlla musal li mu am la ko li mu war a am la ko xañ taalibe bi bu nekk ci wetam la téyewuñ waaw xam nga classe boo xam ne ñëpp dañu bokk toog nii te bokkuñu classe loolu sëñ bi rek ko mën ngay gis murit bu agrégé toog ci murit bu dal si ñuy waxtaan mu naan ko hey samba yaay sax yaa ma gën de te agrégé la moom ba noppi sëgg naa la yaa ma gën de tee ma laa wutale kii nga naan ko doxal ma te fekk si nga dal noonu moom benn waay la noonu murit di duñ bokk classe ba noppi te ñoo bokk fi ñuy toog moom lu temps rek lu doy waare ngo da ngay gis murit boo xam ne dafa surëkk ci boromam doo mën a fexe ba xam te loo soxla moo la koy defee ñu dem tàllal loxo yi nga daal di ñaan fekk na moom
bu la tufli woon dara rek sa lépp yëwén waaye moom mu ngi économiser li mu yor yow yoragoo dara ngay jàngale li nga yor kon nag nañu góorgóorlu te fonkante Baye Mamour Khoule sëñ bi xam na daal bi sëñ Assane la dafa maa ma sa wax ne ma Ndiaga dama fonk diw nii mu ne ko Baye Mamour moom lan nga gis ci moom bi fonk ko mu ne dama li ma xam ci sama bopp laa xam ne mu ngi ci moom moo tax ma ragal ko mu ne ko de Baye Mamour ragal naa la mu ne ma déet bul ma wax loolu de mu ko ay Baye Mamour kat ay wolof nga ma wax mu ne diw nii dama ko fonk ndax xam naa ne li ci man mi ngi ci moom moo tax ma ragal ko mu ne kon Baye Mamour mais ragal naa la mu ne ma déet waaw loolu dafa mat a bàyyi xel nañ ci góorgóorlu ñun ñëpp bu ñu xeeb jigéen bu ñu xeeb góor bu ñu xeeb mag bu ñu xeeb ndaw bu ñu xeeb jëf sëñ Tuubaa nee na jëf du mu tuuti bu ko xeeb mën naa ànd lu ne yiw jëfu yiw sëñ Tuubaa nee na lu mu tuuti bu ko xeeb daal ne jëfi safaan lu mu tuuti bu ko xeeb mën na la àndil lu ne am na ñoo xam ne sàngara moom na leen ba ci lañ faatu waaye buñ fàttaliku kaasu sàngara ba njëkk naan tàmbalee boobu xeebar nañ ko de dama dem mas rek dara ba mujj sàngara yóbbu nga gis koo xam ne kii yàmbaa ko yóbbu yoo xam ne yàlla jéggal mu mujj ñu naan dof naag yeewu leen ko def nangal te bu fàttaliku lam jëkk a tux bu yëgoon dugg tux bu jëkk boobu ndax booba jur yi ci des te bu tuuti la asal masal la kii waa ñëwul tax am koo xamante ni kii dem na ba nekk kilifa ñu koy tuddal doom ci mu jur ci lu dul yoon te yàlla xam na ne boo demee benn yoon la ko mas a def ne xaaral ma essayé rek fan yooyu am ci nga gis waa joo xam ne ci la dëkk te loolu du ko dal moo tax sëñ bi jëf lu mu tuuti boo ko xeeb ndax lu ñu mën na cay juddoo Iblis yàlla nañu yàlla musul ci moom génn ji kenn musul dégg wax naa leen samay bànd de Iblis ku mën a yëkkati loo xam ne xam naa mooy yàlla bu mu mas a def musul mooy yàlla de benn jëf lañ ko sant mu bañ lii ko dal lépp ci la ko dal benn jëf kon da nga nañu góorgóorlu ñun ñëpp yàlla noonu sëñ bi nangul leen di gërëm bu baax di fasaat ko loolu bu baax ñu ñaan sëñ bi nga ñaanal na Cheikh Ibrahima ñi nga xam ne moom sëriñ bi nangul na ko nga ñaanal ñu ci barkeem man du baax bi sëñ Assane te sa bàyyi suñ borom nangul ñu suñu jëf ndax kat dégg naa sëñ Modou Aminta mu wax ne Cheikh Ibrahima buñ ko nangul woon duñ nangul kenn bañ ko nangulee lañ nangul ñëpp waaw te sëñ bi wax na ne wax leen liggéey ba pare mu wax ak man loolu waxin la fi ne ni yeewu ñëpp am na ay kilifa yoo xam ne dañ daan jëf seen kër ba noppi yëkkati seen jëf jox ko suñu demee te mën naa tudd seen tur xam ngeen leen ñu jóge seen leen benn nit a dox seen diggante ak seen te mu dem te ne ko tax nga indi sa jëf fii mu ne ko damaa xam ne jëfi Cheikh Ibra sëñ Tuubaa du ko delloo mukk Sëñ Abdou Khadir ñëw bàyyi Cheikh Tall Gallo nee na ma xam nga loolu gën a wóor Sëñ Abdou Khadir ñëw na seeti sëñ Moussa Fall mais ba mu accès sëñ Moussa tàmbali tëral gàtt yi Sëñ Abdou Khadir ne ko dañuy daal di jàll nag dañ ma doon seet rek sëñ Moussa Fall ne yéen continuer leen topp daal di yóbbu Sëñ Abdou Khadir ba ca gaar ba dugal ko ci train bi jox ko addiye daal di wàcc ni ñu ñëpp wàcc ñu wàcc sëñ Moussa Fall waa ko jëm kër saxaar gi paan sëñ Moussa Fall ni ñuy togg na neex rek ngay togg daw togg yu neex ñu noppi ñu yéen ko mu jiitu moom taw seetu bi ñu nag bu sëñ bi jëm sëñ bu xale ba mu demee léegi mat na ñetti wax ñu dem ca gaar ba ñëw fekk ne ko ci daa paan waaye seetaan Gallo ne kër laa xam ne jëfi Cheikh Ibrahima bokk ci nee na man may jiite woon togg ku ne xam ne seetaan Gallo ci toggal Cheikh Ibrahima nee na mu daal di yëg ci wagoom fekk si Abdou Khadir mu taw mu ne ñi ci wagoom wàcc leen yéen ñëpp
Baye Fall yi bu njëkk bu ñu waxee nit dara dañ koy def de wàcc leen sëñ Moustapha Fall musta wax nit dara te kooku gan bi ñu tax ndax xam nga lu tax suñu borom daa xam ne lu mu am ci sëñ Tuubaa la ko yóbbu moo tax lu mu wax nit duñ ko def mu ne nit ñëpp wàcc nit ñi wàcc te yëpp xale rek des ci kii bu ma laal kat nga ne ko ne ci néeg lal yu rafet te ànd raxas waaye si yëpp xale daanaka loolu du ci jëfandikoo lu bari mu taajal ci wagoo bi yëpp xale mos yi daal di dina kon mun ngeen koo fi ñu daal di jël wàcce rek saxaar gi sëfle yéen sax ne nay noonu de ne ko Mbàkke ñun jëf du jëm si ñun ñu koy delloo jëm ci yéen du am loolu mag ñi li jënt nañ ko ñaar ñoom li jënt nañ ko mën a ñun luñ jëmi ci yéen day àgg waaw jëf joo xam ne day àgg par force di ci dugal seen jëf baax na waaw jëfi Cheikh Ibrahima yàlla nañu sant borom nangu ci barke sëriñ bi ak waaw sant nañ leen bu baax jërë ngeen jëf yàlla nañu yàlla may dégg ak topp mu bañ a doon waxtaan rek noonu lu ñu jëriñoo ñun ñi koy wax it ñu bañ a doon la waaja daan wax leeral néeg bi ba noppi lakk sa bopp ñi koy santeel waaw ñun ñi koy wax it nañ ci ne nag jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum xanaa dañuy dellu rek di sant di ñu tàmbalee di ziar suñu kilifa bi fi toog muy sëñ Cheikh Fall di ko ziar bi gën a màgg ci ziar yi barke moom Cheikh Ibrahima Fall di sant suñu kilifa ci waxtaan bi ñu defal nga xam ne jamono ji moom daanaka chargé wax na rek jël dara gars yi am nañ pastif te njort nañ ni gannaaw waxtaan bu ñu fi def incha allah du ñu am benn jafe-jafe ci lu jëm ci wàllum sasu màggal yi ak bépp engagement bu ñu am vis-à-vis maanaam daayira bi xanaa ñoo ci kër Cheikh bi mu nekk nii maanaam ñii nga xam ne yeewu nañ te xam nañu waaw mën nañu bañ a nekk ay Baye Fall sax wala ñu bañ a nekk sax ci yoon wi wante yeewu nañ yeewu joo xam ne ak xam nañ jëf ju jóge kër Cheikh Ibrahima jëm kër Sëñ Touba maanaam direct lay doon ba tax na dañ ci dugal seen alal waaw loolu kon ak yeewute la wante nag loolu tamit day ñëwaat ci daayira bii daayira bi maanaam ci cosaan la mën nañ ne ay étudiant rek ñoo ko seppoon ñoo ko sosoon wante seen Pastef ak seen jëf tax na tey fii mu toll dayo bi mu toll ni waaw kon nag jëf rek am solo waaw jëf rek am solo l'islam ji tey su accès fii jëfe ko accès fii maanaam du lu nekkoon ci téere rek téere sax boobu xewagul woon xëy na waaw mais du lu nekk loo xam ne dañ daan wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu accès fii wante jëf ja xeex yéen daan xeex ca Badar ak yu demee noonu tey moo samp lislaam yoon mi tamit ñu nga xam ne moom lañ nekk mu yoonu murit waaw su maanaam ay théorie rek moom moo ko sos moo ko taxawal ba moo ko agsi ba mu agsi fii tey waaw kon rôle Cheikh Ibra ak rôle Baye Fall yi muy jëf bu ñëpp xam ko léegi yeewu ci léegi moo tax tey yoon wi mel nii mu mel. la
la